Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 12 avril 2024 mu mel ne mbir bu doy war daal dina xew ci ki nga xamante ne moom mooy Bouga Sely moom mii di Bouga Sely ñu bari nag xamoon ko ak président Macky Sall waaye it daan yëkkati ay révélation yi tàng jër di ko teg ci ndodum waa Pastef rawatina Ousmane Sonko. tey moom mii di Bouga Sely moom rek moo changé mel ne woon du moom ma ngay rek remercier ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko waaye moo ngi koy ñaanal yàlla na yan bi oyof waaye ma ngay wax mu wàññi dund gi di ko rek mel na rek kuy tatagal ak takk mu doon loo xamante ne gulet ñu mos koo dégg ci ki nga xamante ne rek moom mooy Bouga Sely mi nga xamante ne lu mu yàqul Ousmane Sonko daf ko rek fàtte ci at yi ñu génn mu doon loo xam ne ñu bari rek daal dinañ doon wax rek ne Bouga Sely ginnaaw rek ba nga xamee ne yoon da ko waroon a jël kon waru woon a nekk fii di wax bay xalab ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lu ne rek wax na ko ci wax ju ñaaw rawatina rek diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr waaye tey Bouga Sely daal bu mel ne du moom ndax nag bu ñu déggee rek révélation yi nga xam ne ma ngi koy wax Diomaye Faye ak mi ngi koy wax ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko loole doon ay wax yoo xam ne ñu bari rek daal dinañuy jàpp seen gémmiñ di wax ne rek àdduna mën a soppeeku moom mën a dox ba ki nga xam ne mooy Bouga Sely di sant ak gërëm ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko ak président bi ñu woowee son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon mu mel daal askan bi yëpp rek daal dinañu amoo ko jaaxle ci Bouga Sely mi nga xam ne ñu bari ñangoo ko doon xaar réaction waaye na mu génne daal dafa mel ne rek daal dinay soppeeku xaat-xaat ginnaaw rek ci at yu ñu génn wax bu ñaaw bu ne rek jël na ko teg ko ci ndoddum Ousmane Sonko bàyyi lu ko dara waaye ak mook waa Pastef kon mu mel ne kon daal Bouga Sely tey jii ni mu génne daal dinay jaaxal ñu baree bari ndax kat moom fi mu toll nii kon ma ngay rek wax Sénégalais yi nañ may Ousmane Sonko mu daal di rek mën a continuer liggéey bi waaye it mu daal di rek mën a wàññi dund gi kon foofu la Bouga Sely mujjee